inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kullu nafsin saa'iqatul mawt. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a ne Sénégal, Gambie, Mali, Mauritanie ak fu jullit mën a ne, ñu ngi leen di tàggee imaam Alaaji Moodu Aminta gaañu na ci Amérique altine le 13 mars 2023. ñu war koo jébbal boromam aljuma le 17 mars 2023 gannaaw bu ñu julee tàkkusaan ca jaamal sanci. allahumma ajirni fi musibati waxluf li xayran minha. allahumma hendaka ahtasibu musibati fa jurni fiha wa abdilni biha xayran minha. yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te bàyyi ñu fi lu yàgg bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.